observateur ci xëy mu njëkk akub exclusivité waxtaan wu yaatu diggam ak Bill Gates di ki sanc fondation Bill et Melinda Gates kilifa gi nekk fii ci Ndakaaru war a co-présider mook président Sall ndaje mu ñu war a amal tey jii di réunion du Grand Challenge juróom-ñeenti fan ba fukk ak benn ci fan ci weeru octobre bu njëkk nag ndaje mu ni mel ci wàllu wér-gu-yaram ñu koy amal ci Afrique sowu jant Ndakaaru di ko dalal ci yéenekaay bu groupe Futurs Médias Bill Gates wax na fi ci projet am ci wàllu yokkuteem wér-gu-yaram programme am ngir Afrique ay ambition am ngir Sénégal projet bi am ak Institut Pasteur am Ndakaaru wax it ci sunu ceebu jën national bi ubbiteg ndaje bi nag tey lay doon ca centre de conférence international Abdou Diouf bu Diamniadio Youssou Ndour it di ci am taxawaay bu am solo wàllu politique Aly Ngouille Ndiaye ak Amadou Ba gën a fës ci yéenekaay yeeg seeni activité politique noonu amal ci njeextalu ay bés bi Sud Quotidien ci déclaration de candidature Aly Ngouille Ndiaye ne bàyyilul dara nguurug Macky Sall suñu réew mu ne moom Aly Ngouille Ndiaye mënatul wéy di wékku ci bitim réew ngir dundal aw askanam wàllu chômage bi di ñàkkum xëy mu jàpp ne dafa jógee atum 2012 téeméer yu jël fukki ak ñaar dem ci téeméer yu jël ñaar fukki ak ñett ci atum 2022 état bi mu ne warul doon ngànnaay contre adversaire politique Aly Ngouille Ndiaye ba tey ak yéenekaay bi ci Sud Quotidien ne moom candidat la ngir lépp luy yokk soxna yi di it candidat ngir xeex ak yàq di gabeji ci réew mi Aly Ngouille Ndiaye ñu fekkaat ko ci yéenekaay bi Direct News ak ñetti Abdou ya ma nga ca naan am réew ngir nga jiite ko bu baax indil saafara jafe-jafe yi faaw nga xam li yittee askan wa dëgg mu ne candidat lay doon bi taxaw ngir wàllum xëy ngir ndaw ñi moytul leen paatu gi nuy paatu saa su ne ci mbëkk meeg yoonu Barça gi Amadou Ba it ci terrain bi Direct News ne mbooloo mu takk loolu la yëkkati démb ca Parcelles Assainies rawatina ndaw ñi foo sànni mbàtt mu takk dundal na fa yaakaar xamal leen ni dinañu wéyal plan Sénégal émergent ak ay ndaw yu nu gën a formé yu nu gën a tàggat ay ndaw yu pare ngir xëy Aly Ngouille Ndiaye di feelu ci l'info di ca wax ne bokk na ci ay mbébétam moom raggaddeeru réew mi mu ne fonction yi mu occupé yépp ba fii may na ko mu ràññee ak xam dëgg yittey askanu Sénégal ci yittey la ci jiitu mooy kaaraange sécurité ci bépp fànn ci seen ak dund ci le quotidien mu mel ni moom maire ab Linguère dafay jiitu ñi ko mën a laaj nag ne ko waaw bilan Macky Sall bi nag nooy def ak moom ci yéene kaay bi mu cay tontu ne ku ko assumé la boobu bilan waaye président Sall la ku ci ëppale Aly Ngouille Ndiaye ci la tribune ne Sénégal bari nay naqar kumba am ndey kumba amul ndey naka noonu it ak xaajaloo di division bés bi le jour ak jongante 2024 yeeg ñetti doomu pendanaar yi di Aly Ngouille Ndiaye Amadou Ba ak Mohamed Boun Abdallah Dionne ne la guerre des trois ci yéene kaay bi Aly Ngouille Ndiaye di ca xamle ne ñoom xamante nañu seen biir ci yëf yi nag du décret élection la bés bi le jour ne Amadou Ba moom fa mu yaakaar ngir tegaat loxo Parcelles Assainies mooy ci ndaw ñi moom Amadou Ba premier ministre demoon nag jaale ji Bougane Gueye Dany ginnaaw njaaluk président Sall ci téléphone ci la tribune Bougane di ci wax yéeneem nguur gi gën a xeex ak jàngoroy cancer ndax mu ne soxna muumi juróom-ñeenti at a ngi muy xeex ak jàngoro ji sàkku na moom Bougane Gueye Dany ci premier ministre Amadou Ba ñu def seen kem kàttan ngir wàññi bu baax ñiy faatu ci cancer ca loolu mu ne nguur gi am nañu moyen yi la tribune ak mbooloo mi àndoon yépp nag ak Bougane Gueye Dany tiisoo paatuk soxnaam ne Sénégal gépp a ngi woon kër Bougane Gueye Dany leneen ci yéenekaay yi di soxna si di procureur général Marième Diop Gueye ci taxawaayam ngir défendre Ousmane Sonko digganteem ak direction générale des élections mi gàntal ay fichier parrainage ngir moom source aané magistrat hors série la kenn ci naatangoom moom magistrat bi ne nii la mës a mel maanaam su amee conviction di lu mu gëm daf koy défendre ba sës maanaam ku moom boppam la ci xel ma yéenekaay bi ñëwaat ci jaar-jaari soxna si Vox Populi moom waxtaane ak waa parti socialiste yi ca Tëngéej ak socialiste ya fa di Karim Mbeng ak i gaam yu lànk parrainé mu ne mburu Benno Bokk Yaakaar dañuy jeexale sport geeg stade yéenekaay mi jàpp ne week-end bi sunu gaynde yi moom macha allah ci àddina zéro faute Ismaïla Sarr ak Limane Ndiaye doxal bu baax ca Marseille Crépin Diatta ak Jacob Dio bu ràññiku ca Monaco Jackson moom xandal bu baax waa Burnley leneen lu ñu stade yéenekaay xamal mooy tàmbali regroupement gaynde football yu Sénégal ngir waajal match amical bi dox seen digg Cameroun ca Lens wàllu lamb sunu lamb xamal ñu ne Ada Fass yóbbu na urgence démb Zos muy juróom-benneelu défaite ci moom Zos le showman ku ci ñàkk bakkanam muy juróom-ñett léegi kon nag mooy bilan bu mujj bi mairie bu commune ba neenu daañu évacuer ca bitim réew ñi nga xam ñoo amee ay gaañu-gaañu ñett ñi nga xam te ni kon ñoo ci des Dakar dem dikk kër ga ay jafe-jafe kese la luy kàddu yi liggéeykat ya fa nee ñu seen ko salaire jamono ji am nañ ci jafe-jafe nikit ñàkkum woto daañu teewlu seen i kàddu ci biir xibaar yi dinañ waxtaani wàllum politique gouvernement bi xam ngeen ni tas nañu ko aljuma gi ñu génn ba tey kon ñuy xaar gouvernement bu bees waaye nag lu ci mënti am Amadou Ba mooy doon na njiitu jëwriñ gi xibaar wu tàggat yaram dañ ci ànd ak Malal Diagne Junior chronique culture bi ak Anna Rocha mbokk yi salaamaaleykum.
Ibrahima Diallo. ci kaddu gi technique Abdoulaye Diop ginnaaw bu ñu leen nuyoo rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias dañuy tàmbale xibaar yi ak gaz bi éclaté woon ca Derklé te juróom-ñaari nit ñàkkoon ci seen ko bakkan am na keneen ku yokk ci lim boobee démb la wàññeeku kon mu juróom-ñetti nit ñoo xamante ni gaañu nañu ginnaaw gaz boobee éclaté li ñuy wax ci ay xibaar nag moo di ñi nga xam ñoo ci des dañu doon évacuer ca bitim réew di kaddu yi maire bu Derklé di Cheikh Gueye moom nag li muy sàkku mooy yoon daal di def liggéeyam ci jëyee jile ñu déglu ko ak Ibrahima Diamé. keneen ci fukki nit ak benn yi amoon lakk-lakk yu métti génn na àdduna mooy ki nga xam ni situation moom ubbale woon nañu jaaxaloon nañu tiitaloon et yàlla def na li gën moom tey jii fekki na yeneen juróom-ñaar yi nga xam ni denc nañ leen ba noppi donc muy juróom-ñetti bakkan yoo xam ni lakk bonbonnu gaz boobu yóbbu na leen xam nga loolu métti na tiis na moo tax li nga xam ne ñu ngi ko doon wax démb ak bërki démb mbir mi bu ñu ko bàyyi ci nii nañu wéyal enquête yi xool lu sabab mbir mi ak ñii lu tax lu ñàkkee ci seen bakkan juróom-ñetti nit ëpp na lu ëpp tuur métti na trop. kon ñeneen ñi ci des ñetti ñi ci des lan mooy seen état de santé fi mu toll nii. waaw ñetti yi fan yee ci ginnaaw man àndoon naa ak njaboot gi ànd ak ñi maire Dakar yebal ci mbir mi ñu dem xool seen toogaay docteur yi leen di faj aussi xamal nañu ni tane nañu ba kenn ci ñoom sax bu weesulee bu atul fileeg ñaari fan mën na génn ñibbi kër gi mais liy dalal xel yi te muy bëgg-bëgg askan wi mooy naam paj gi mi ngi aw yoon naam gis nañ ñi ngi tane ñi seen yéene mooy ñu génn leen yóbbu leen bitim réew gën a mën leen faj gën a mën leen taxawu ba ñu am seen wér-gu-yaram mën dellu soit ci njaboot gi dund ak na ñuy dundee. Cheikh Gueye maire bu jëppal Derklé maire bu Ndakaaru it yëkkati na ci kaddu Barthélémy Dias jaarale ko ci page Facebook am nee na ñaawlu na ñàkkum responsabilité bu groupe Total nee na nag Total dafa war a génne lépp luy butéelu gazam te nekk ci marché bi ñuy fàttali ginnaaw lakk googe nag moom maire bu Ndakaar di Barthélémy Dias nee na bu njaboot gi planté dina nekk ci seen wet daal di leen ne gunge ñi ko Magaw la Seck mooy doon nag yore kaddu soxna yi nga xamante ni ñoo amee jàngoro ji di cancer artiste bi la nag nee na bis ni ki tey dina leen jox seen kaddu ñu tabb ko nag ambassadrice xeex jàngoro yi cancer Coumba Gawlo Seck daal di ne dina amal ay plaidoyer ngir jàppale soxna yi nga xamante ni ñoom la jàngoro ji sonal ñu déglu ko Coumba Gawlo Seck ci micro Khadijatou Anne. cancer du sein bu ngeen dee xool dafa nekk loo xam ni ba ma ciy impliqué woo yàgg na du tey ndax Coupe d'Afrique bi nga xamante ni nii moo amoon ay at ci gannaaw ñu organiser ko fële ci Gabon thème principal bi dafa nekkoon sensibilisation sur le cancer du sein boo xamante ni nii dañu ko jaarale ci biir sport pour ñaax leen yéen góor ñi pour ngeen gën a am yërmande ci jigéen ñi nga xamante ni ñoo am cancer du sein te booba mën naa ni combat booba maa ko porté woon dajale ci ay samay nattangoo jigéenu Afrique yu bëri ñu daje fa kon mën naa ni taxawaay bi yàgg na waaye nag dañ ko war a xëy na gën a war a mën a fësal ci suñuy xame ci àdduna ci suñuy xamee ci Afrique ci suñu xam-xam ci tur wi ci notoriété bi pour gën a mën a fësal li nga xamante ni loolu la ñu bëgg ak it ci jàppale bi pour doole ji war a gën a mën a bëri pour daal gën a mën a taxawu jigéen ñi taxawu association bi ndax mérité nañu ko bu baax. liggéeykat yu Dakar Dem Dikk ñoom nañu nag dañoo ami jafe-jafe ndax seen kër ga dafay sooxe li ko waral moo di nee ñu seen salaire ya dañ ciy am jafe-jafe ba noppi nag nee ñu dañoo am problème bu am woto kon nag woto yu bëri dañoo taxaw jàkkaarloo nañu démb taskatu xibaar yi nee ñu nag daañu xeex ngir gën a mën a yëngati seen kër googe nee ñu nag sax ay action daañu ko amal ci bu yàggul dara démb dajan nañu ak taskatu xibaar yi ca Pikine ñu ànd ci Salamata Ousmane Diallo. tey Dakar Dem Dikk dafa am problème mu oto di ko demandé di ko ñaan oto yi mu fexe nu mu gaaw ñëwee. ñaxtu la boo xam ni ay weer a ngi ñi ñu koy daal di wax liggéeykat yi nekk ci Dakar Dem Dikk di daal di yëgluwaat yeneen nag ñaxtu yoo xamante ni si ni daal di ciy dolleeku. Samba Sarr délégué personnel bi moom moo yor seenu kàddu. problème yi nag bokk na ci condition de travail bokk na ci salaire. pourquoi ñoom ñiy defar salaire yi ñu defar ñoom seen salaire ba mu ñoŋ ba ñoom manqué wuñ dara à Dakar Dem Dikk boo demee direction am nañu romb 1 million et quelque mais ku nekk ci entreprise moo am ñuy fekk 1 million
et quelques conducteur warut la fayeeku dem dundal njobootam mais aussi ci suñu plan de carrière parce que boo demee ci suñu mbokk conducteur yaa ngartaa yi nekk Fuuta combien d'années ñu ngi leen yóbbu foofu ci àll bi amuñ sax restauration. bile situation nag joxuñu ci ak baaraamu tuuma kenn ku dul seen DRH bi ñoom ñu jàpp ni moom mayu leen nopp benn yoon ngir daal leen déglu. directeur bañ ko gëjee gis ak léegi ëpp na at directeur de ressources humaines la ñu boole. moom mooy suñu problème parce que mooy le garant des textes lépp luñ fi def te jaaru yoon ci moom lay jaar bépp def moom moo lay sanctionné kon bépp liggéeykat boo def li nga war a def moo la war a jox la nga moom te ñun suñu àq ak suñu yelleef yépp ci loxoom la tàgga tembee. ci rek jafe-jafe yi nga xam ni ñoom liggéeykat yi nekk ci Dakar Dem Dikk ñu ngi koy daal di dund ñu daal di yëkkati seen kàddu wax ni fi mu ne nii fas yéene tuñu benn yoon toog di daal di xoole. ginnaaw ba ñu gisee ne kër gi juróom benn syndicat ñu ngi ci biir kër gi donte teg nañ problème yi ci table yi mais ça fait combien d'années mënul a régler loolu mënul régler nag moo tax ñun ñu takku taxaw pour régler suñuy problème. liggéeykat yu Dakar Dem Dikk di daal di yëkkatiwaat seen kàddu di yuuxu seen ñëg-ñëgi xol la ñuy naqarlu mooy ñàkkum daamaar gi nga xamante ne si nii nemmeeku nañu ko ci seen société nationale bi te ñu jàpp di sax nag loolee day daal di indi ay gàllankoor yu bare bari ci seen ko liggéey. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futur Média. jërëjëf Salamata jëm nañu jokkoo ak direction bu Dakar Dem Dikk waaye yooyu ñu yàbbi ci mbir mi dañuy dem ca Lakbar gox la wu nekk ca boori Daara Jolof foofu nag ñi nga xamante ne ñoo di ay amee jàngoro dañoo amoon jafe-jafe ngir mu leen a yóbbu ci l'hôpital yi moto la ñu daan jël mbaa sax yenn say charrette teg ci malade yooyu waaye nag fi mu nekk nii mel na ni jafe-jafe bi wàññeeku na ndax ministère de la santé jël na ab ambulance jox ko waa Lakbar ñu andi ceeg Baye Assane Diaw. Lakbar te diggante mook commune. ana li gën a fës ci tàggat yaram bi. des ko doore ak bëre dem ba ca Pikine arène nationale Ada Fass nërmeel na foofa Zos da ko jël ci ay minutes ci lu amul gën laam-laame daal di kon soqalikuwaat bu baax taxawaay bu gën a ñeeng ci wàllu lamb Zos moom gën a dugg ci saaku yi. kii la mu bëgg mooy génne équipe bi ci saako yi fësal ko ba Sénégal ak Afrique yëpp gis ko mooy Seydou Sané loolee gannaaw ci bu nu ko takkalee ndombal tànk ni ko yaa na doon ki jiitewaat équipe bu Casa Sport si ñeenti at yi di dikk moom jot naa yëkkati kàddu ci jaayum joueur yu takkarnaas yi ñu gisoon foofa ci at mi nu weesu waaye itam dikkaat na ci naka la fas yéene taxaw tem ngir fexendi ba Casa Sport jël ñaar ci raay yi ñu teg yi gën a mag ci Sénégal ndax dañoo bëgg delluwaat ci réew Afrique ya ca jongante Ligue des Champions wala Coupe CAF Seydou Sané ak Lamine Ba. dëgg naa sa gars yi dinañu ragal ñëpp ñu ngi dem mais joueurs yooyu boo ci xoolee ñu bëri yàgg nañu amul lu ñu gañewul Casa Sport gañe nañu lépp man yéene woon naa leen sax bu ñu dem des Sénégal sax ñu dem feneen am na ñu bëri ñuy jot parce que wërsëg la rek comme classe école rek da nga yore 50 élèves mais balaa université peut-être ñaar ñooy egg football noonu la mel le taux d'admission ci football moo gën a faible école di nga am ay xale yu bëri mais am na ñu am wërsëg dem bitim réew am na ñu am dem toog ñoo Aliou Badara Fati dem nañu Alassane Faye dem nañu mais am na ñi nga xam ne tamit am nañu talent mais am ñu wërsëg dem nañu def test ñu dellu si su Gassama dem na Algérie ñëw dem Tunisie ñëw peut-être cadre bi tamit bu ñu ko bàyyee mu dem feneen peut-être yàlla mën nag ko may wërsëg beneen am na ñooy xale yi nga xam ne tey ñu ngi gagné nañu ñaari yoon depuis ñetti at ñu ngi nii di xaar il faut ñu ñeme ñu dugal ñooñu tamit dëmb rek la ñu dem Saint-Louis gagné nañu ñu bëri meilleur buteur bi il a 8 buts Kéba suñu junior la suñu cadet la depuis cadet ba junior mais musul joué équipe A mu ngi xaar rek te xaar bi nag bu demee ba yàgg day xaddi te loolu moo ñu dal ci lu ñu bëri Lamine Camara fii lañ doon ne naxaar mu dem li ñuy wax ñun dañu jëlee Gambien rek si équipe bi ñeent rek sur les 30 joueurs 4 rek la ñu jël te équipe tamit mënul dox seulement te du ubbeeku parce que li ñuy uti mooy gagné te gën a sori si championnat bi jël championnat bi gagné coupe du Sénégal. nu waxtaanee waajal jongante xaritoo dox diggante Sénégal ak Cameroun fukki fan ak juróom-benn lañ ko jàpp ci weer bi ñu ne ca France ca Lens Sénégal ñi koy tàggat ak ñu yore wàllu docteur yaak yooyu ñoom bawoo ko nañ fi ci fajar gi ngir dem ci France googu jiitu fa joueur ya Cheikh Tidiane dañ dikkaat ci solo su jongante googul. niki dimanche gi ci guddi gi délégation bu Sénégal ànd ak entraîneur yeeg ñi nga xam te ñoo di médecin équipe nationale ba ci fédéraux yi dañu fi daal di bawoo daal di wutali Paris foofu nag niki altine gi si suba gi lañ fay yegsi bu fay yegsee Aliou Cissé nag dana fa fekk yenn ci ay joueurs yi nga xamante ni danañu tegu ca yoonu Lens foofu nag la ñuy daal di amal seen première séance d'entraînement niki altine gi ci ngoon bu loolu weesoo nag si la ñuy daal di amal évaluation bu njëkk ngir wax waaw wala déet ci di joueurs yëpp daal dinañoo ñëw waaye laata nag ñuy jongante ak ñi nga xamante ñoo di waa Cameroun bëri na ci ay joueurs Sénégal yi nga xamante ne war nañu
seen bopp si championnat yi nga xam te ni fa la ñuy daal di yëngu bokk na ci Ismaïla Sarr ànd ak équipe bi nga xam te ni moo di Olympique bu Marseille moom itam jot a dugal ñeenteelu but équipe boobu nga xamante ni moo di Marseille ci ndam bi nga xamante ni am nañ ko daal di dugal ñetteelu but bi nga xamante ni moo permettre équipe am di Olympique de Marseille mujj am ndam seen digg ak ñi nga xam ne ñu di waa Havre 3-0 Iliman Ndiaye donte dugalul nag waaye premier but Olympique bu Marseille moo ko daal di provoqué ci dimanche gii ki nga xamante ni moo di équipe am ak ñi nga xamante ni ñu di waa Montpellier waaye match googu muccuta àgga dañ ko daal di suspendre la ko waral nag moo di góolu Sénégal bi ci ab civière lañ ko mujj génnee ndax dafa am ab pétard bi nga xamante ni dañ ko daal di sànni mu daal di kalaate ci kanamam ba tax na match googu li nga xamante ni moo doon dox seen digg ak ñii di waa Montpellier jotuta ak gannaaw loolee ñu daal di laaj waa fédération sénégalaise bu football ndax loolu amul dara lu muy gàllankoor ci participation Mori Diaw si jogante ko dara dox suñu diggante ak Cameroun le 16 bii nii di ñëw waaye ñoom nee nañu xaarandi ba am ci lu leer nañ ngir mën a wax ci kaaw ki nga xamante ni moom moo di Mori Diaw beneen championnat di championnat bu Angleterre Nicolas Jackson ànd ak équipe bi nga xamante ni moo di Chelsea moom itam wane boppam ni ki samedi gi ci jogante gi nga xamante ni ko doon amal seen digg ak ñi di waa Burnley ñoom waa Chelsea ñoo mujj am ndam 4-1 Nicolas Jackson nag gannaaw bu mu duggee deuxième période si la jot a dugal but bu mujj ci googu lay jogante seen digg ak ñi di waa Burnley loolu yëpp di firndeel di équipe nationale bu Sénégal ni ki weekend bi yenn ci ay jour wan nañ seen bopp bu baax a baax ba tax ñu am yaakaar ni forme bi bu ñu ko continuer mën nañoo am résultat bu baax seen digg ak ñi di waa Cameroun. ci France démb sénégalais yi wane nañ seen bopp foofa ndax Ismaïla Sarr moom dugal na sax benn but ak waa Marseille yooyu Jackson tam daal dina dugal ak waa Chelsea France Paris moom moo daan équipe bu Rennes 3-1 si wàllu basket la ñu jeexalee ak final bi jëm si wàllu coupe du Sénégal si góor yi AS Ville de Dakar ak Duc Ñoka finalu jàpp nañ ko fukki fan ak juróom ci weer bi nu nekk ci stade Marius Ndiaye ndax waa Duc ñoom dañoo daan Jeanne d'Arc bu Dakar ci match retour bi ñii di waa AS Ville de Dakar daal di rek góorgóorlu seen diggante ak waa Louga basket ba génne leen kon Fama